bismillaahi rahmaani rahiim. kon noo ngi woon ci bunt bi jëm ci muñuk sëriñ bu mag bi ci téere Minanul Baaxil Xadim fi sirati Cheikhil Xadim. nu tolloon ci fi Cheikh Mouhamadul Bachir doon leeralee njalbeenuk sëriñ bu mag bi ak ni nga xam ne noonu la wuute woon ak ay niti jamonoom ba loolu sax mu jon jur ay jafe-jafe ngir am ñu jàpp ne da leen a xeeb ba loola jur ci ñoom ak firange ba ñu mujj di ko sànni ay baati ginnaaw ñii naan ko dafa dese ñii naan ko day ko wéradi xel. Cheikh Mouhamadul Bachir nag teg ci ne melokaan woowu sëriñ Tuubaa meloon day dëggal rek la Waraxatu bnu Nawfal waxoon Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko waxyu bi dikkalee. Waraxatu dane ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko indi nga fi loo xam ne de képp ku fi mas a indi lu mel nii ku ne faaw rek say nit dinañ la sonal, dinañ la lor yu metti, dinañ la génnee sam réew. sëñ Basiru mu ne kon day mel ne loolu rek mooy li daloon xaadimu rasul mi nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xëy na ñoom ñaar fenn rek la ñuy wutee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ña ko doon lor ak doon ko bu ndoxatal ay yéefar lañ, waaye sëriñ bu mag bii moom ña ko doon lor ay jullit lañu. waaye nag sore gi nga xam ne daraja yi dañ koo sore ci lislaam loolu moo waral sëriñ Tuubaa nekk ci aw xur, mbooloo mala it nekk ci weneen xur, ni nga xam ne noonu la ko xaritam bu baax ba waxee woon muy Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu. Cheikh Sidiya dane ko yow de dafa mel ni nit ñëpp dañoo nekk ci aw xur di ca daw, yow nag nga nekk ci weneen xur wu bokkul ak wa nit ñi nekk. loolu nag mooy day wane ne kenn warta xiyaas wala ngay natt sëriñ Tuubaa ci nit ñi ndax yemul ak ñoom te moroomantewul ak kenn ci ñoom. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na lii Cheikh Sidiya wax sëriñ Tuubaa loola rek ci la sëriñ bi nekkoon. sëriñ Tuubaa mësula xaritoo mukk wala muy noonoo mukk lu dul ci yàlla ak ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne te nii muy jëflanteeg mbokkam yooyu nag mooy tegtal bi gën a leer ci mën a muñam. buñ ko masaan di ŋàññi ak di ko yedd sëriñ bi moom day wàccee boppam lool di leen dogal ngànt ak di leen jéggalu ak di leen wan ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, waaye daawul fayantoo kenn ci ñoom, daawul leen delloo it benn baat. te képp ku ko mas a wax ay kàddu yu ñaaw da koy muñ ca na mu gën a rafetee, te loolu du yàq dara nag ci ku mu war a defal lu baax mu defal la ko. alal ju mu am ñoom la ko daan jox te daawul denc dara. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne melokaan woowu nag ci sëriñ bi mooy ubbiteeg muñ gi nga xam ne moom lañ doon sàkku ci moom ginnaaw ba mu doonee mu kàllaf. kon day mel ne muñ googu mooy muñug way màndu yi, ndax doonte sax daan na dékkuloor yi, waaye su dee nag ak jalgate la goo xam ne dafa jëm ci wàllu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa moom sëriñ bi day taxaw ànd ak dëgër lool ngir défendre diine ak aar ko ak taxaw ko. muñ googu nag naka jekk lu ko sunu borom bindee la ba mujj sax mu doon ci moom muñug yéenee jëfe ndigal ak bàyyi tere. mu ne ci maqaamam muñug waay màndu yooyu ci la sëriñ Tuubaa tontoo woon ña ko doon gaaral naan ko na dem ca këri buur ya ngir am fa alali àdduna ak wàccuwaayu kawe. sëriñ Tuubaa nee na ma ni leen man de yàlla sunu borom doy na ma sëkk te doyloo naa ko, te lu dul xam-xam ak diine awma ci soxla. loolu mooy li sëñ Tuubaa di wax naan xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. nit ñi de nee nañ ma naa dem ci kër buur ya ngir ma am ci alali àdduna loo xam ne dina ma doy saa su ne. sëñ Tuubaa nee na ma ne leen fa xultu xasbiya rabbi wa aktafaytu bihi walastu raadiya gayri al ilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. ne leen man de ragaluma ku dul yàlla, yaakaaruma it ku dul moom, te moom rekk moo may jox te moo may musal. anna ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. daldi ne moo man sax naka laay jëlee samay mbir di ko wekk ci ñoo xam ne seen mbiri bopp sax dañ caa lot ni ab miskin di lottee ciy mbiram. aw kayfa yabaathuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayaatini. moo man sax bëgg poñetum àdduna mii rek naka la may jaralee may dem di dëkk ak ñoo xam ne seen palaya ñooy dëri seytaan yi. sëriñ Tuubaa ne leen in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni thumma rai wa chini
wa huwa almuinu allazi la shay'a yu'jizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwini in shaa ta'jila amrin kana za ajlin aw shaa ta'jilahu yabta ila hiini. man daal su ma amee njàqare wala ma am aajo kenn rek laa ci yaakaar te moom rek it laa ci woo muy yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom aras. moom yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbalee te lottul ci dara te mooy kiy amal lépp lu ko soob ca na mu ko soobee. lépp lu mu bëgg a amal bu ko neexee mu daldi am fa saasa bu ko neexee it mu àppal ko ba saa su ko soobee. mu jeexalee bayit yi ci ne leen yaa man yaluumu fala tukthir waddaa azali islastu min faqdi ti dunya bi mahzuni in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. mu ne yow mi may yedd noppalul ndax man de ñàkk am àdduna tiitalu ma te su dee nag samay sikk mooy dëddu alali àddina ji loolu moom sikk su gànjaru la fi man te duma ci rus mukk. Cheikh Mahamadul Bachir mu ne sëriñ bi nag mu daldi muñu way wakiirlu yi ci yàlla te muñ googu mooy muñ mboolem lor yi ak wéeru ci yàlla bañ a sukkandikoo ci say pexe wala ci sa bopp. mu ne loolu nag moo tax moom sëriñ Tuubaa liñ ko teg ci ay lor moo seesu koo teg kenn ndax moom de nit ñi lor nañ ko ci seeni làmmiñ lor ko ci biir aw nitam ak ay këram ak alalam te moo ne de booba moo nekkoon ci dëgg de waaye taxul mukk nag mu masa fayu ak tooñ wala mu sàkku ndimbal ci kenn wala mu di ko jàmbat kenn ku dul yàlla. loolu nag li ko waral mooy tooñ gu ko nit masa tooñ rek bu dee lu jëm ci jëmmam la sëriñ bi loolu du ko jàppee ak tooñ da koy jàppee rek dogalub yàlla boo xam ne dafa waroon a wàcc ci kawam sunu borom jaaree ko ci mbindeef te lépp lu yàlla dogal neex na ko. li nga xam ne it moo koy tax a yëngu ci koo xam ne dafa nar a jalgati jëmee ci diineem wala mu di ko lor ba loolu jaral ko mu sàkku ndimbal ci yàlla nee na loolu du lenn lu dul loo xam ne da koy def ngir aar ak jaamu yàllaam ak yëkkati baatub yàlla bi ba du laal suuf muy i'laa'u kalimatullahi al-ulya na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ak waa Xuraysin rek di ñaan yàlla jëmee ci ñoom waaye lépp nag ngir aar diine ji rek la jublu woon sallallahu alayhi wa sallam. lu mel ne ba muy wax naan yow yàlla na nga jéggal sama nit ndax dañoo xamul. ñaan googu sax xëy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da koo xamaloon ne dinañ mës a tuub wala mu yéene leen ko waaye it noonu la waxee ci waa Xuraysin ne yow yàlla ñii de yàlla na nga leen defal ati bekkoor yu tar ba mel ne ati sayyiduna Yuusufa alayhi salaam. mu ne naka noonu it Seydina Omar radiyallahu anhu nettali na ne keroog ca bisub xare Badar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon jóor sunu borom di wax ci kaw naan ko yow yàlla na nga ma jox ndam la nga ma digoon. yàlla mbooloo mii ma àndal de bis bu ñu alkoo bu leen yéefar yi ma ne kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. nee na noonu rek la def di jóor boromam di ko woo tàllal ñaari loxoom jëme ko xibla ba mujj sax kaala gi mu kaala woowoon wadd bi kaala gi waddee Seydina Abubakar radiyallahu anhu moo ko for tegaat ko ci kaw ay mbaggam daldi na ko yow yonentub yàlla bi noppalul yàlla nangu na sa ñaan te dina la jox li mu la digoon lépp. Abubakar nag loolu mu def du caaginu daa gën a xam yonent bi lay xew ndax loolu yonent bi ko xibaar loolu moo tax ak dëggalam rek loolu la feeñal foofu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon na ko ne yàlla dëgal na ko loo xam ne dana ko jox moo tax Seydina Abubakar moom amatu ca woon sikk sàkk ndax moom lépp lu yonent bi wax rek da koy dëggal te du ca déngi mukk moo tax ci dëggalam googu ci la ràññikoo ci la rawee ku dul moom radiyallahu taala anhu. mu ne mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam yàlla xamal ko lu mu xamalul kenn te xam-xam yi sunu borom yi nag du jeex mukk te amul fu mu yem te looy gën a dolli ko ci xam-xam boobu sag ragal yàlla day gën a dolli ko te ragal yàlla dëgg-dëgg boroom xam-xam yee ko def ne ko alxuraan waxee ne innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al-ulamaa. mu ne waaye Abubakar it mooy ki gën a mat ci ñu toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax la gënoon a kawe ci lañ bëggoon mooy ak dëggal ci wax ak ci jëf ni ko sunu borom diglee ci alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin yéen ñi gëm na ngeen ragal yàlla tey ànd ak way dëggal yi. mu ne noonu it ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee mat ci melo mboolem yonent yi alayhimu salaam ngir li mu leen ëpp xam-xam ëpp leen ak ragal yàlla. mu ne li taxoon mu doon ñaan yàlla moom yonent bi mooy ñaan day màndargam jaamu yàlla mu rafet waaye bu dee ak ñeme wala ak njàmbaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp ñëpp te du ci seen morom ndax Seydina Aliyu sax karramallahu wajhahu nettali na ne keroog ca xare Badar ba ñun ñëpp ci moom la ñu làqu woon ngir fegu sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Basiiru nee na dimbali ko yàlla googu nga xam ne moom la yonent bi defoon ak ñaan yàlla ngir yëkkati kalimatullahi al-ulya ak défendre diine noonu it la ko yonent yi alayhimu salaam daan defee. ku mel ne Seydina Muusa lam waxoon ba muy ñaan yàlla Firawna ak waa këram ne yow sunu borom yàlla na nga maasale seeni alal
te xatal seeni xol. rabbana tamis ala amwalihim washdud ala qulubihim. naka noonu it Seydina Nuux lu mel noonu la waxoon yàlla ne ko bul bàyyi benn yéefar ci kaw suuf, na nga leen alak ñoom ñëpp. rabbi laa tazar ala al ardi min al kaafirina dayyaara. naka noonu it mu ne saxaaba yi loolu lañ doon ñaan yàlla ci kaw yéefar yi, naan yàlla fansurnaa ala al qawmil kaafiriin, yàlla na nga nu may ndam ci kaw yéefar yi. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na yi yëpp nag dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi gën a kawe ngir yëkkati kàddug yàlla ak daaneel kàddug yéefar yi. kon loolu lépp ak laltaay la goo xam ne sëñ Basiiru da koo def ngir wan la ne la ñaan yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon ñaan boroomam ak di dimbali koo kàttanam ci ay noonam, loolu naka jekk noonu la ko yenente yi ak gaa yu baax yi ak saxaaba yi daan defee ngir yëkkati kàddug yàlla ci kaw yéefar yi nga xam ne daaneel lislaam ak màbb ko rekk mooy seen mébét.